njaboot gi yow lañuy déglu bo joxé sa carte né digël na leen ngeen bayyi jëng kèn bañu jëngati mu jeex man nga leen bu la sobé yi nga wax ak ñi leen koy téré leen bayyi leen ñu am jamm ño xam ñu yaré seen njaboot ñu yaré ko dé waye dal jaxlé nañ jax nañ ci yafises ki nga xamné japp nañ ko itam buñu sañon lañ ci bëgg ñom duñ ko ci am ndax buñ ko ci amé muy kersa ci ñom di gacc ci ñom té moy dañ ko fekk ci ligéyam japp ko tejj ko toroxal ko fa wajur ye jappale len toroxal len te suba dañ ko yatte l'islam nak beutam xongona te ya fi nekkel seigne touba te seigne touba fi nekkel yonent bi yor l'islam kon nak ñom biñu jaxlé tamay doomi dara motax ma and ak ñom ñew ci yow xamal la ne ñi jaxlé tax ñu ñew te bu mako la ko jébalé man waccina lo leen wax ñu def lo leen téré ñu bayyi ñu itam no ngi jéglu kaddu yi dañu jaxlé te amuñu dul yow rek motax ñu and ak ñom ñew yeer jëf xalaat yi yépp yi ma ngi ci alhamdullilah fam fumu len di nek nak li sax da naka man nako doon yone na ci nañ baye ba xam ñuy def ñuy atté alhamdullilah fofu mo meuna doon tambalé lu mel non la lu nek lolu li yag nako xalat bu yag ndax suñu dajé mu reey mu fi defon touba bu suñu am dossier touré bo waxé lu mako wax na deug na ko tay ci waxtan sax na ko tay ci ngi ci waye dafa am mo len deg rek nek gi nak man na yag ndax ma ngi len deg ci atté bu buñ atté ba nopi da xam alhamdullilah xalat ji ma xamne ma ngi ci won muy xalat ji dina set dama ko andé bokki jul di fini bokki kilifi dina yi fi nek ñu waxtaan wax leen bëgg wax leen bañ wax na so lool fofu